amada keɗoɗe o aye jangen bone utoɗen so tawi en cunaki e mana makko mo donkuɗen ko waɗi kam sunade mi andu yewende paɗiɗen wiya adine timmi julɗo ɓurnaɗo taggaɗen ko o aye fiɗi ɓurnaɗo waynima amada nde o hajju timmi o runji joftoyde winde mum o waɗi ɗon ko balɗe seeɗa o fawngi ha famɗi sembe mum takanimo nemnude waktu ma julde suudu mum ko jam jam o yarata ha o heɓtoya misida mum o ardo o julna ɓe julde almami amada tine rasulullahi ari hoɗade duniya ko altine o adi yidude jibirilu nder iraku ko altine o feri makka faade to madina ko altine o juura malakul mawti feƴnange altine ko ni wiri jomen tarih habaruji amada aba mauna deral ɗayndu hawtindu sembe mum dariɗo mo yeyna e makka mbir puyɗo e fedde mum cappiɗo ma o liɓo jooɗo he reedu mum nde ɓe kawri he amadou dampi kuɗaɗo mum liɓa forñi woppori hendu yawta ko amada bona pewje en bati he makka si jemma jengoyi ɓe kaldi ɓe luri e pewje ibilisa tikkoyi ɓe lamdi baba hitaɓe haal ko fewjete o jaabi imbaɗen batu hawre ibilisa weltoy allahu rufiɗen pewje o yaltini amada o rutti e makka o yeyni sagatano abbima so heɓtima haddi hoore daña rowargoma suragatu waɗɗingaju kawtingu heɓtima o fola e qaharan ko ɗono jaɓi dine amada alhamdulillahi rabbil alamin deñoy santi yalla ngirmo wartiñun alhaji amad dembiram nehnama defa soppu yonnen ragal buri yalla du jewken du tonken du waxlu warul kana gatte lamente handak tabe defa toppu yon wite handak ndigal te jaddut ko ben borte yalla ko may jikkom jura fejji mayebi yalla la min mayon yonnen seddayi yalla borom xol bu lab borom yermande ajin ndimbal ku heyo ndimbal e fayote iflambo handak ngiri kedi matalo jam yi toppe xerem lu duddine anjub amadou setu ko joglen roy ci gigor balare ciga gemna man ci bur yalla mi khalibu ko tegile gor say mbir xawma ko ndax mom diine islam ci lay feddali te di digleli yonnen ba daawon jefe ku toppul ci mom may nga rabbul wara diine ji lay wote jam yalla yi xam-xam ba nga sokon ci bay amadou lu la lent la jal saril dal di den ku fi sak xam-xam be ji hajji dem gawal sanni lankar sakal dal de ter ku fi wote xam-xam be gis amu dem de ngay dal di gifal sa xol dal di fay na ngeen xam ne alhaji noonu la mel ku ko weddi seet watal sa mbir dal demat ku bañ Seexu Ahmadu banneex wey na la buur yàlla soobon ci moom def na ko buur bu day ne yàlla xumu xas be may lu ca jam de rus pe kana ñakkaya na ngeen xam ne alxaaji yàlla ko may ku mu soob na sopp ku mu soobun na bañ ku buur yàlla baaxal fala buddamos nga am gaayu bañ ndax loolu aadala fa yonnen ba jaaroon be am ay mbañil sahabam ya jaar fa ak gaayi yàlla yi ku fa yàlla jaaral nga war sant ko te yaakaar nga am nga maye bur yàlla gem naa man te déggu ci bay aji dem di ñaan yàlla sax si be biir aljanna lu ñu yàlla defal sun koo xamoon dañuy sax di sant guddi ak bëccëg alhamdulillahi rabbil alamin santu ma war ñu soppe ahmadu yàlla yàggal suñu soppe bi ci duniya ñu fekke bi jaahi nabi yal nañu bur yàlla jéggal te far mbooleen sunuy bakkaar te bindal ñu ngërëm te jéggal seyxi yi jéggal waajuram jéggal sunuy waajur jéggal soppe yi salli wa sallim ya rabbal alamin ala khayri khalqin nabiyil karim